na fonk ay nit ki na fonk ay waajuram fonk ay baayam yu ndaw fonk ay nijaayam fonk magam fonk mbooleem koo xam ne rek jege ñaaleem la wa kullu man saa alayka tukramu wa kullu man saara anka turamu képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko loolu mën naa génn sax ci biir mbokk gi mën naa dugg ba ci liggéey yi ñuy seq ku ci sa kilifa rek nga jox ko cërub kilifteef bi koo xam ne yaa ko ci yilif nga koy xool bëtu yërmande bi daana leen junjit ne leen bokk na ci ay teggin yu nit ki war a sàmmonteeg nit ñëpp mooy koo gis nga jàpp ne yaa ko amee cër boo ko war a jox wa min ta'addubika an laa tanzuran haqqan li nafsika ala shakhsin tara képp koo gis rek jàppal ne yaa ko amee cër ak i teggin yoo xam ne war nga ko koo jox ba lixtabir min nafsika al aadaaba wala tutalibin bihi ashaaba sëriñ bi loolu la yoree woon mag ñi ba ku ci ne boo dajee sa morom dangay jàpp ne yaa ko war a yëkkati yaa ko war a màggal nettali nañ na fii ci armeeri Tuubaa yi sëriñ Muudul Mustapha dajee na fi ci ab denc moom sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ak ñenn ci mag ñi waajuru soxna Fatma lañ doon denc ba ñu ko taxawoo ba noppi sëriñ Muudu mooy xalifa général ci jamono jooju indi otoom jóge Daaru Xudoos ba ñu ko dencee ba noppi sëriñ Mbàkke ak sëriñ Daam indi wuñu oto mu doxat tànkam moom ñibbi na sofoor bi na yóbbu sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Daam Abdourahman Lo moom bi jiite murid yi mu doxat tànkam dem ñibbi ne ko yóbbul sëriñ Mbàkke ak sëriñ Daam sofoor bi dem ci sëriñ Mbàkke ne ko sëriñ Muudu nee na naa la yóbbu yaag sëriñ Daam sëriñ Mbàkke Buso ne ko keroog bi sëriñ bi di woote ca Mbàkke Kajoor daa fekkoon mu yónni ma ba fekkuma fa sëriñ Daam moo ma njëkk a jébbalu keroog kon demal nga njëkk koo yóbbu ba noppi mu dem ci sëriñ Daam ne ko sëriñ Muudu dane woon naa la yóbbu yaag sëriñ Mbàkke wax ko li sëriñ Mbàkke wax sëriñ Daam Abdourahman Lo ne ko déedéet yóbbul sëriñ Mbàkke Buso ba noppi ndax moo ma gën a jege sëriñ bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe na ba xool buntu bu war a tax nga yëkkati sa moroom loolu nag moom lañu sëriñ bi jàngaloon koo gis rek jàppal na yaa ko war a yëkkati tënk bu rek mooy wa kun ma'a naasi jamii'an dahraka kamaa tuhibbu an yakuunu ma'aka nit ku ne rek noo bëgg mu def la ko def ko noonu fi ne loolu su ko ñëpp defoon rek jàmm day daal di am teggi ni des mooy teggi ni nuyoo wax nañ ne saa boo ñëwee fekk nit mu toog ak ku mu mën a doon yow mi nga xam ne yaa ko fekk si na nga xam ne yaa ko war a nuyu saa bu la nit nuyoo it na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom wa in yakun minhu tilka zalaami farudduhu alayka bil kalaami di wax sax ci bu ñu dee joxante loxo teggi ni nga xam ne war nañu koo sàmmanteel mu wax ne ñett ngi nii yoo xam ne ci teggi ni sàmmanteel suñu dee joxe loxo ci la bokk ba ci jiitu mooy sooy nuyu nit wa ay suma saafaxtuhu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil musassani booy nuyu nit na nga ko jox loxo téye ko ba mu yëm ne yaa ngi koy nuyu iftitaaful yaddi dañu koy bañ maanaam joxe loxo rek rocc ko wala joxe ay cati baaraam loolu bokkul ci ay teggin yi sëriñ bi daa jàngale niki noonu it bokk na ci ay teggin ci booy joxe loxo summal musaafaatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla sayni jox nit ñaari loxo loolu it ci ay teggin la bokk ba ci tegu mooy teggin yi ñu war a sàmmanteel bu ñu nekkee ci ab jotaay nanga néewal say reetaan nanga moytu it di xàqataay ak a yuuxu ci kaw ndax bari na ñoo xam ne bu ñu nekkee ci ab jotaay seeni kàddu ngay njëkk a dégg sëriñ bi waxoon na ne wa kasratu daxki tumiitul qalba fa qallilanna daxka turdi rabba ne ree di bari kex-kex bi bari day rey xolub jullit te jullit bu xolam dee mooy dootu waaru dootu fàttaliku ëllëg xolam dootu dem ci boroomam xam ngeen ne sëriñ bi daa wax ne bokk na ci teggin yooyu bu ñu toogee ku ñu mag wala suñu kilifa sëriñ bi wax na saa boo xam ne yaa ngi nekk ak sa kilifa bul toogandoog moom ci kaw lu dul ngant moo ko waral lu mel ne ngeen di bokk di tukki wala foo xam ne du fu mu mën a toog ci suuf bu dul loolu bul toogandoog sa kilifa ci kaw mukk te itam na ngay dal su ngeen bokkee jotaay bul ko sës tamit laa tajlis malaasiqan sa kilifa dee ko dànd te bul di ko sës mooy ni mag ñi daa nekkee sëriñ bi nga xam ne dañ ko daan dànd sori ko tuuti soo toogee kilifa it bul ko xool jàkk ci ay bët dee lamsal wala ngay sëgg
fekk waxul jarul ngay wax te saa bu waxee nga tontu képp lam la laaj rek xam naa sëriñ bi moom lim wax ci ay teggin yëpp mënee su ko lim ci benn jotaay xam naa dañuy jeexalee rek ci ñetti bataaxal yi nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko ñaari ci ay buur la ko jëmee woon benn bi ci seex si bataaxal bu njëkk bi ci buur bi di Samba Lawbe Njaay la ko yónnee woon nekkoon taalibe ci sëriñ bi daf ko wax ne ko bataaxal bi mi ngi jëm ci Samba Lawbe Njaay mi ngi jóge ci jàmm bi nga xam ne doyloo na sëkk li ko yàlla defal ne ko maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la xamal ne it ndaw la nga yabaloon agsi na jottali ni ma say nuyoo wax na ma it ne dangay sàkku ma bindal la laabire boo xam ne dañ ciy mën a waaroo ne ko looloo tax ma bind lii ma lay bëgg a wax ne ko na nga xam kat àddina du la jox lu dul loo xam ne da koo nangoo ci say moroom di jox say moroom it lu dul loo xam ne da koo nangoo ci yow maanaam bu tayee mu ànd ak yow bu subaa mu won la ginnaaw bu tayee mu ree loola bu subaa mu jooy loola ne ko ginnaaw noonu la demee nag na nga fexe ba buy ree bul ci waru ndax àddina saa bu la wanee xar kanam bu rafet rek balaa yàgg mu soppi jikko kon bu mu la war mukk maa ngi lay dénkit na nga def sa kéem kàttan ci di dimbale ñi nga xam ne ay néew doole lañu ak woy ñàkk yi na nga sax ci di leen dimbale ndax yow la réew mi fal foofu nga nekk yaa leen jiite na nga wan ginnaaw loo xam ne it ak tooñ la ak jaay doole ndax képp kuy tooñ du mucc te képp kuy jaay doole faw dina am bis waman jaara baara ne ko it na nga xam ne tey xéewal yi nga yore ak nguur gi li muy rëy rëy ci ñaari anam rek nga ci jotee lii dafa génnee ci ay loxoy nit yoo xam ne dañ leen a folli nga jot ci lii seeni borom dañoo faatu nga jot ci ne ko ci ñaari anam yooyu rek nga koy ñàkkee it faw bis ñëw nga folleeku nguur gi génn say loxo baa nga faatu ba fi nguur gi ne ko ginnaaw noonu la demee nag na nga góorgóorlu sa kéem kattan ba bara ngaa génn àddina baa nguur gi di génn sa loxo nga liggéeyal ci yàlla lu la mën a jariñ bu ëllëgee yowmal xiyaam ne ko li ma la doon dénk nag fii la yam soo ko jëfee falillaahi alhamdu boo ko jëfewul nag loola ci fekk yaa ko teg sa bopp ki sëriñ bi di wax lii Jolof gépp moo ko jiite woon waaye ni mu tàmbalee leetar bi rek wan na ko ne dëgg dong la koy wax ndax nee na ko ki bind lii mi ngi jige ci ki nga xam ne doyloo na sëkk li ko yàlla defal soxlaalu la dara ñaareelu bataaxal bi Ahmadu Makuraja nekkoon rakk ci Lat Joor moom it doonoon taalibeb sëriñ bi daf ko wax ne ko maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bataaxal bi nag li ko waral mooy di la xamal ne sa way jur bu jigéen wi nga ma doon tàggee yëgal nañ ma ko maa ngi ñaan suñu borom mu boole ñu yërëm tey jii nag ginnaaw jóge na fi lii rek moo ci des mooy nga di ko ñaanal ak di ko sàkkal sarax ak nag di waajal dee boobu nga xam ne moo leen teqale ne ko na nga xam ni nga koy waajalee mooy nga tuub tuub bu sell ni nga koy tuubee tuub bu sell nag mooy nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bañ donte aada da koo bëgg jëm ci mboolem loo xam ne diine da koo bëgg donte aada da koo bañ ne ko na nga jiital diine ci lépp ne ko na nga xam ne it li fi jëlee sa way jur wu jigéen woowu ba gisatoo ko faw bis dana ñëw mu jëlee la fi ci sa njaboot googu la wër dootuñ la gis ne ko faw malaakal mawti dana ñëw seet si la bis jël si sa ruux googu nga yor ni nga xamee ne dina seet si mboolem mbindeef yépp ne ko te saa buy ñëw kat armée bu rëy wala fas yu bari mënta dox diggante mu def li mu bëgg a def ne ko fàttalikul sa mbokk mi di Silmaxa Jóob muy Lat Joor fàttalikul jarbaatam bii di Samba Lawbe Faal fàttalikul ñoom ñooñu nguur yu rëy yi ñu yoroon keroog malaakal mawti ñëwee ngir def liggéeyam kenn teewu koo def li mu bëgg ne ko sax sa baay yeeg sa maam yi fi jiitu woon nekkoon ay dammeel ñoom ñépp ba dogal bi ñëwee kenn mënu koo téyi ne ko ginnaaw noonu la demee nag li ma lay digal mooy na nga yeesalaat sa tuub ni nga koy yeesalee nag mooy képp koo xam ne amel nga ko àq nga delloo ko àq ja te nga tuubal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala na nga gaaw ci jéggalu sunu borom ndax moom buur la boo xam ne saa yoo tuubee mu jéggal la na nga xam ne it ëllëg sunu borom dara mënu la faa jariñ lu dul jëf ju baax joo jëfoon te yàlla rekk tax ne ko li ma la doon dénk mi ngi noonu lii nag mooy dëgg gi nga xam ne laa ubaara alayhi
ji seen diine lu jëm ci attey laab julli koor ak mbooleem loo xam ne rek farata la ci mukallaf ci la waxee ni wa inni takfurtu lakum walakin bi tawalifi yakunu fiha jamia zalika ne li ma leen di digal warlul naa leen ay téere yoo xam ne da ngeen ci mën a xam lu seen diine muy téere yi mu taalif tasawudu sixaar jawharu nafis ak yeneen yi ci des yépp muy li mu digge woon ne moom sëriñ bi dina ko def bi mu ko waxee it def na ko yàlla sunu borom it def na ci téere yooyu tawfiix ak barke ba ku ci jàng xam téere sëriñ bi moom ku ci jàng xam daanaka su ko jàngalee borom daaru muxti ba yàgg mu ne ko bàyyi li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam te borom daaru nee na li ma sëriñ bi wax bàyyi mbokk dimbalee ko mbokkam moom laay gën a xam ci lim ma firil kon barke moom ci sëriñ bi la dëppee ñi ngi tuub tey jéggalu ci dëng-dëng yi di baalu ak ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatulah